أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه رحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wóolër seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu si waat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant buur bi nu may ñu fekkee di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew fu mel ni Touba ñuy ñaanal sëñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér buñ fa génnee dem ci mbokkam ma doomu ndeyam ba Tiwaawoon sëriñ Babacar Si Mansour moom it di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala noonu la ñuy def génn fa dugg Njaasaan buñ fa génnee dem ba Kawlax moom it di def noonu ba Yoff ba Ngoraneen ba Medina Gonaas ndeysaan fu ci xalifa nekk rek ba ci xalifa Omariyeen ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen ñaanal seen ndono maam yi sunu borom subhanahu wa taala mi leen yan yal na leen téeñal te sunu borom subhanahu wa taala ku mu yan rek moom moo lay téeñal yan bi daf lay tiim rek waaye du tege ci bopp bi bu nu jógee foofu di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam defal ko képp ku ko yéene di nuyu mboolem personnel bi nekk nag Jama TV kum ci mën a doon rek ak taxawaay boo fi am rek ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bàyyiwuñu kenn mooy ki nekk régie ba caméraman ak ci kum mën a doon rek personnelu Jama TV noonu la ñuy def di nuyu ku mel ni Jaariyatu Jàllo ca Amérique di doom ci yaay Adja Seynabou Kan ndeysaan semaine bi passé la doon def anniversaire Jaariyatu Jàllo ci doom yaay Adja Seynabou Kan te Soppirin ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal nga dund at yu baree bari yu ànd ak wér ndeysaan macha allah bu ko fee mbokk yi xam naa ni aman nan gàllankoor tuuti ba tax ñu gëj a ñëw waaye jamono la ak événement yi fi jaara ndeysaan ci gàmmu yeeg yooyu donte ni sax namman nan émission bi namman na nit jàkkaarloog seen xar kanam waaye ndeysaan sunu borom subhanahu wa taala moo ko dogale noonu la ñuy def di nuyu moom it Assane Teranga di kenn ci ñun di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam ndeysaan di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér Assane dañ lay ñaanal yal na nga fi yàgg te wér te incha allahu di nga fi yàgg muy Assane Jaxate fële ca Wakaam mbokk yi ñu nekk ci weer wi muy weeru gàmm ba dugg na 20 fan sax yu topp li ci des bariwul sunu tey nuqaat point yi nga xam ne moom la war a waxtaanee lu mel ni gàmm yi ni mu doxalee est-ce que l'islam noonu la ko validé waaw wala déet muy gàmm yi yëngutu na ci àddina bi fenn fu nekk ndax noonu la nin ko gàmmoo est-ce que nii la wala déet suñ ñaareelu point muy aadabul masjid tegginu jàkka ndax xam na ni jàkka néegu sunu borom la subhanahu wa taala te jàkka yi léegi booy xool dafa mel ni rek stade bu match ba jeex wala stade bu làmb ji jeex boo duggee xëccoo baa xiiroo beeg ŋaayoo beeg yépp ci jàkka yi sunu ñetteelu point muy ñëw ci masalan xam nga sunu borom subhanahu wa taala dafa tagg borom xam-xam yi
ci façon bu nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu siwaat moom it di wax ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàng tey jàngalee. ma ni nag ki dem ba yàlla tàgg ko ba bi mu naa sahidallaahu ni yàlla moom seede na ak nekkam yàlla, malaaka yi seede nañ ko, troisième position mu jox ko boroom xam-xam yi. boo demee ci mujaadala am na fu mu naan yarfau llaahu lazina amanu wa utul ilmi, mu ni yàlla yëkkati na darajay boroom xam-xam yi. kon boroom xam-xam boobu nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala cité na ko ci biir téere bi muy alquran, mu tudd ko fu nekk, yëkkati ko ca kaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko koy ki gën, mais boroom xam-xam boobu mooy kan? ndax ku jug rek ku naa xaala laaw ku naa xaala rasulullah, est-ce que kooku boroom xam-xam la wala déet? loolu mooy nekk sunu troisième point. premier point bi ñuy jëkk a traité muy gàmm yi li ci xew, muy tëgg yi, maquillage yi, colin yu ñaaw yi ak defin yi, ndax loolu diine la wala déet? ndax donte ni jullit yi ci biir jullit yi am na ñaari groupe. benn groupe bi dañoo ni gàmmu bidaa la, jaaduwul, amul place ci lislaam. ñoom seen xam-xam ak seen xel loolu la leen jox. benn groupe bi ni gàmmukat du bidaa, lu rafet la, lu jaadu la, sinon bu dee bidaat bu rafet la. waaye man foofu fi ma ci ñëwee, bu dee gàmmu nan ko daan defe ak li ko tax a jóg di nga ko rafetlu te dina am place ci diine. waaye bu dee ni nii gàmmoo léegi jamono yi nu toll, kon ñi ni kat gàmmu amul place ci lislaam dañ lay bëgg a yey. ndax diine ci lislaam musul nangu jigéen ñi di jaxasoo ak góor ñi. diine lislaam musul nangu col gu yiwadi. diine lislaam ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala du folklore yoo xam ni dañuy tëgg ka fecc ka yëngu di jaayoo, parce que amu ci benn jaamu yàlla boo xam ni danoo war a jaayoo di yëngatu di fecc bay ñaq, amul. Ramadan amu ko, asaka amu ko, julli amu ko, kon amul benn façon jaamu yàlla boo xam ne danoo war a pàkkar ci di fecc. li taxit nag donte ni sax ñépp a ngi ci wax, muy Abdou Aziz Ndiaye li mu organisé, xaw ma ci këram la ko organisé xaw ma, ak oustaz Mourou Fall, ñu tuddee ko gàmm. waaye nag buñ ko tuddee gàmm mën nañ ko tuddee gàmmu Mourou Fall wala gàmmu Abdou Aziz Ndiaye, mais buñ ko tuddee gàmmu gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom amul tâche, te lu bokk ci moom rek amul fenn fu ñu ko mën a jëmee. kon ay góor ak i jigéen fu ñuy jaxasoo ñuy fecc, jigéen ñi nekk ci seen biir muurunu seen bopp, takk seeni gerefaas di jaayu, lanu sor seen yaram ngay gis seen dënn, nga ni loolu yonent bi nga ko tuddee, tuddul yonent bi. mën nga ko tuddee sa gàmm nag bu la nekk nga ne gàmmu Abdou Aziz Ndiaye, ni Abdou Aziz Ndiaye moom mooy gàmmoo noonu, loolu boo ko waxee des na la ko nangul. ndax pour yonent bi gàmmul ko faj aajo la, defaru la. dañi mawliduhu juddoo moom Seydina Muhammad muazzamun lu màgg la, lu rëy la, lu riis la. mubaarakun lu barkeel la. muxtaramun lu nu wormal la, lu nu respecté la, lu nu suturaal la. malaaka yeeg ñépp ànd ci. mu ni juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mawliduhu juddoom gi jour bi mu juddoo, àddina yépp ànd di ko màggal, di ko sàbbaal. asamaan màggal ko,
àjjana màggal ko safara màggal ko suuf garab yi animaux yi yëpp mu ne muazzamun lu nu màggal la de mubaaraku nit lu barkeel la moom juddu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na muxtaramun lu nu wormaal la lu nu respecté la lu nu jox cër la mu ni ba tax na fa man képp koo xam ni yuazima màggal nga muy ànd nga ci màggal gi mawliduhu juddug seydina muhammad nabi naa di sunu yonent baabil hudaa ki nga xam ne mooy buntu njub mooy njub bu doon am néeg rek seydina muhammad mooy bunt ba kon te il faut nga jaar ci bunt bi ba tax mu ni képp koo xam ni de def nga ko falaa yuxaasabu gëdan ëllëg kenn du la réglé màggal googu nga màggal juddu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam béggee ko sopp ko mu ni loolu dina tax ba sunu boroom yërëm la ba sax say ñaawteef du ko xool da lay jéggal ba du la réglé nee na ci loolu ci la Seex Ahmad Bamba di ñëw nii mu ni ki nga xam ne màggal na juddu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ka saahidil badri nee na day am yiwu mel ni ku deman geeru badar ña dem geeru badar yiw ba leen sunu boroom subhanahu wa taala di fay nee na yow mi toog lal sa sijaada jàng sa alquran julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama def say naafila nee na ci benn bis boobu nga ko def rek sunu boroom daf lay jox yiwu tol ni ña deman badar mu ni nag wa kullu man anfaqa képp ku dépensé yëkkati sa alal def ko ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kullu bépp jullit boo xam ne anfaqa da nga dépensé mawliduhu li nga dépensé nga def ko ci guddi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam musarrafin moom yonent mi nga xam des koo teral mooy ku tedd ki maalan nga dugal ci sa alal bi xayri sarafin ci alal joo xam ne dug yàq walaw donte ni loolee nga joxe bi xadrin dafay tolloog dirhamin benn dërëm nga yëkkati ca tut salay sunu boroom subhanahu wa taala jox dépensé ko ci guddi sallallahu alayhi wa sallama moo xam nga joxe ko paas moo xam nga togg ko ay café di séddale moo xam nga jënd ko ndox joxe ko ngir rasulullahi moo xam nga togg ko ñam moo xam loo ko mën a def rek mu ni fa innahu waajooju nga xam ni yëkkati na ci tur si ko sunu borom subhanahu wa taala jox mu dépensé ko ci ngir seydina muhammad kaman xadara yow mu xunayni mi ngi mel ni ko fekke wan xunayni ci yiw waaye nag sallallahu alayhi Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñëwaat ni mais bu nu waxee màggal guddi juddu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama day tege ci sunna mu ni lii tax ñu ne kat ëllëg kenn du la réglé lii tax ñu nangu ni màggal gi dagal na am na place ci diine mu ni tanzimuhu feetu googu ngay feetu gane àddina seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama nee na bi sunnatin da nga koy teg ci sunna tekki ci sunna mooy lan di nga yorum njàpp tekki ci sunna mooy lan zikr teg ko ci sunna mooy lan jàng ay kaamil alquran teg ko ci sunna mooy lan julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama teg ko ci sunna mooy lan woor ci ba ci naafila ñaareel bi ginnaaw bi yooyu amee ba pare nag moom sallallahu alayhi wa sallama jikko yu ko sunu borom subhanahu wa taala séddee woon ndax moo wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'diban mu ni yàllaa ma yaral boppam adabani yar na ma rabbi sama boroom te fa ahsana te yàlla rafetal nag yar ba jikko yooyu nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam am na ko
ba tax sunu boroom bi nga xamee ni toll na ci di ko tagg di ko tappal ay grade sunu boroom waxul xam-xam bu bari ba, waxul ni dafa lewet. sunu boroom subhaanahu wa taala néewul naa ko papaam nii la tudd sinon yaayam nii la tudd wala mi ngi bokk ci askan biit. sinon sunu boroom tagg ni moom kat ku bari woon alal la, sinon ku mën na joxe la. sinon mu ni boroom xam-xam la, déedéet. jikko yi la sunu boroom subhaanahu wa taala jël, jikko yu tedd yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam amee na ko, ci la ko sunu boroom subhaanahu wa taala tagg. jikko yooyu nga xam ne moom la yàlla xool ba gërëm ko ba tax mu yëkkati ci garaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko wa innaka dëgg-dëgg yow Seydina Muhammad mu ne ko yaa gën a rafet fu jikko ju rafet nekk rek yaa ko gën a kawe. waa jikko yooyu nga xam ne moom la sunu boroom subhaanahu wa taala tagge sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ni da ngay gàmmu tànt nga woote nga, jëlal ci jikko yooyu nga waxtaane ko ba ki gàmmu si wan bu demee am lu mu jël, fexe ba jikko bii nga jël ci yonent bi waxtaane ko, jikko boobu kooku gàmmu si wan bu demee jikko boobu mu jëm ko jëmbat ci jëmmam, jëm ko doxee, fexe am jikko boobu. moo tax mu ni taxsimuhu màggal guddi yonent bi mu ni bi sunnatin nga teg ko ci sunna, muy bañ cee boole benn bidaa, bañ cee boole benn fo, bañ cee boole benn tëgg, bañ cee boole benn way, ànd kook sol col gu yiw, ànd kook toroxlu sell yiw ak laab. mu ni boo ko defee de yaquudu naa moo lay wommat moom loolu nga doon def lil jannati ba nga mën a dem àjjana. kon gàmmu du caaxaan, mais defin wi moo tax moom Seex Ahmadu Bamba bi mu waxee loolu kat ni kat boo koy def na nga ko teg ci sunna. waaye yow ngay dem ci gàmmu ji te yow bi ngay dem benn yaa ngi am ay bori julli, yaa ngi xeesal sa kanam ba kenn xamul lu mu mel, la nga sol du col gu yiw, même bu dee góor it ba mu demee ba muy dem moo am na ay waxtu julli yu mu war a fay, te loxoom rekk la gàddu di wër, même ci biir gàmmu gi sax julliwul, te ku julliwul du zikkar, ki julliwul toogul di jàng alxuraan. xam nga looloot yaa xayti ba tax na ki la doon wax ni la amul place ci diine dafay bëgg am ndam ci sa kaw. muy gàmm yu bari nag it ñoo ngay daje di tëgg di fecc di way, jigéen ña sol lu leen neex, góor ña di jaxasoog jigéen ña, ñu naan gàmmu la. loolu du gàmmu, loolu du sunna. boo la boo ko tuddee gàmmu tudde ko sa gàmmu, mais bul ko tuddee gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax même Seydi Hadji Malick dafa dégager ses responsabilités am nee na alaa dama ni azimu màggal leen laylal wilaadati guddi gi mu juddoo isbatan, li tax ngeen koy màggalkat ngir taataan ci aw yiw, mais yiw woow bu dee ba wëlbati ku nekk ay bakkaar kon jërul woon ñu koy def. mu ne islam bu fekkente ni islam yàkkun naxwal xaraam bi, bu fekkente ni lii du ngeen ci def lu xaraam, kon nee na ngeen gàmm waaye nag bu ngeen ci boole lu xaraam.
ndax Aziz bi nga demee bay woote gàmm mais annoncé nit ñi nee leen jigéen buy ñëw na nga muuru, ku takk garafaas du dugg ci tànt bi, ku bënn sa bakkan du dugg ci tànt bi, kuy ñëw ña nga yor kurus, mais joxal ay dog. yaa leen invité sa kër bi ñu xëyee jox leen ni la na kenn ku nekk julli ci yonent bi 1000 fois, góor ñi mën a jàng tasal kaamil bi, nii nag ku nekk jàng alquran. jigéen ñi koo xam ne la nga sol yiwul bul dugg ci biir tànt bi. bi guddi jotee nga ni waykat it nan tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Oustaz Modou Fall jëlal ci jikko yonent bi nga kii ci, waaye am na loo xam dafa ruslu. lakkal mu'jisaatu boobu mu yëkkati ko ak li muy firi dëgg-dëgg, mais mu xaw a mel ni comédie, loolu xel nangu ko. waaw lakkal mu'jisaatu ajabat kullal wara, nga naan diw jugal taxaw nanu la gis mën nëbbuma, xam nga loolu xel nanguwu ko. xel ndax loolu du diine, dañuy wax rek du diine, du diine te kenn mënu ko layal nag. bi nga toogee ñu jox la micro li la war mooy kat nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, teraanga yi ko yàlla defal, jikko yu baax yi mu yore, diine lislaam ni mu dikkee effacé bépp diine bu fi nekkan. alquran ji sunu borom subhanahu wa taala jox seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nit ñi taatan leer ba delluwaat fa nu ñibbi, mais ñuy pàkkati jug kii loolu du diine, loolu du jaamu yàlla. jaamu yàlla amul yëngutu, amul ñaq, amul benn façon jaamu yàlla booy def booy ñaq. loolu sabar la te dëgganul te diine nanguwu ko, kenn mënu ko layal nag. njuumte nag dina am, moo xam ci Aziz la Njaay la wala moo xam ci Modou Fall la. ñu xam ne daal gàmm moom wax dëgg yàlla boo demee ba di ko wootee na nga teg ay sart, na nga teg ay sart. Seydi Hadji Malick dawul gàmmoo nit, Sëriñ Babacar Si dawuloon gàmmoo nit. te am na loo xam ni boo ko defee sa kilifa ngay tuumaal. ci yeneen it yaa ngi gis yeneen tànt yi même faneen fudul fii tëgg ma jàpp jaxasoo ba pare ñu tudde ko diine, du diine. kon daal gàmm du ànd ak lu xaraam, ku koy def danga koy teg ci sunna. te li wér li ni tuddee jaamu yàlla yu bari du jaamu yàlla, jaamu yàlla yoo xam ni sabar yaa nga jàpp, góor ñaak jigéen ña jaxasoo, loolu du jaamu yàlla, du diine. bari na léegi nag ci tariqa yi yu bari tëgg ma jàpp, folklore ba nit ñi waddakat dal poussière ba jàpp, ñu naa dañuy jaamu yàlla ak dañuy sant. loolu tekkiwul dara, te loolu yaa ngi taasal lislaam, yaa ngi taasal tariqa yi, yaa ngi tuumaal mag ñi, askane leen ko te ñoom xamuñu loolu, jàng ak jàngale leen xaman. kon lu bari fola ak tege ci bakkan mais du diine. lu bari mbokk yi fola mu tege ci bakkan waaye du diine. diine du tëgg ak fecc ak way. léeg-léeg ñu lay indil naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu demee Medina dañ ko doon tëggal ay tabala. waa d'accord, waaye même booba attee bu araamal tëgg ñëwagul. ñu ci bari foofu la ñuy sukkandiku boo xam ñu ni bi mu jógee Màkka di dem Medina doon nañ tëgg te terewu leen. est-ce que booba am na ndigalu tere ko? boobu amagu ko, ndax l'islam bi ba ci àtte yépp di ko ndogul benn yoon. lu mel ni juma jullewu kon Màkka, bi mu jógee Màkka di ñëw Medina ci yoon bi la juma wàcc. lu mel ni Ramadan pour wax la, mais après tëgg ak fecc ak way bokkul ci l'islam. ku ko ci boole yaa wut sa yëfi bopp
waaye du l'islam du diine fo la rek. parce que même loolu est-ce que di nga concentré wu am yàlla parce que yàlla leer gim la wala branché da nga war a concentré wu ci xel mi lay jaar te dabbur boobu ngay def. mais loolu kuy fecc di tëbaka dal ñaqatooy xib loolu leeru diine munu fola ak ku ko mën a def ak foo ko defee rek fola bu ko tuddee diine da ngay làqatoo diine mais du sa bakkan rek nga umal mag ñi yaa ngi taasal tarixa yi lu waay ju ko sànni naa tarixa yi te fekk yow yaa wut sa yëf bopp topp sa bakkan di dox loolu te loolu du lu jaadu pour wax la ni la Seydi Hadji Malick nga xam ne nanguwul lu bari boo demee ci benn téere mi ngi naa wa taariqul awqaati li xidmati sayqihi kaabidil asnaami bi xeyri miraay mu ne ki yeex a waxtu wala ki bàyyi waxtu ngir liggéeyal ab sëriñam yow nga jóge fii ne da ngay gàmmu ji gont ta bi ngay dem julli woo tàkkusaan wala julli woo tisbaar wala nga dem ba ci biir gàmmu gi ta julli woo defoo say farata sinon nga nekk ci tool sëriñ bi di bàyyi heure julli jot julli woo wala nga nekk ci moo xam ndigalu sëriñ bi heure julli jot nga bàyyi nga nekk nga ci ndigalal sëriñ bi Seydi Hadji Malick mooy wax wa taariki awqaati ki bàyyi waxtu li xidmati sayqihi pour liggéeyal sëriñam nee na ka abidil asnaam yi mi ngi mel ni kuy jaamu xiram nee na kooku kuy jaamu xiram la ku jël statut di ko jaamu la bi mu waxee loolu mel ni am nañu d'accordul mu laaj xëli sayqu nee na ndax sëriñ bii ngay topp ala rutbatan ndax mu ëpp martaba li nabii naa sunu yonent mu ni ndax sëriñ bi dafa ëpp martaba yonent bi fa jaahiduhu salaatul xawf pourtant yonent bi mi ngi nekk ci biir guerre mi ngi nekk ci biir guerre ba pare di julli salaatul xawf ñoo ngi julli ci kaw fas yi salaatul xawf lox lislaam indi ko yow nga topp pour xëy ci sa sëriñ wala gont ci sa sëriñ ba tax nga faat waxtu xamal ki la tere lii kay foloowu la tëggloowu la sabarloowu la waxu la nga sol lu la neex ñëw kon Alaaji Malick foluwul kuy fa yaa fa sa foom bopp nga askane ko ci sa bopp mais bul ko askane ci Seydi Hadji Malick kër association yi la fa xewoon kenn rafetuwu ko amul kenn ku baax ku ko rafetlu ñu ci bari la leen neex lan sol seeni mbagg di feeñ seeni dënn di feeñ seen lépp di feeñ ñuy jaay alal ak jaay taar ak jaay isaar te diina xamul loolu Seydi Hadji Malick lu mu wax woo baaxadul anfaas yi nee na nokk yu góor yi ak jigéen ñi na ngeen leen soreeñi julli gi nekk farata sax jigéen bañ mu indi problème moo tax dem jàkka du farata ci moom bu demee ba munta bañ a dem ñu ni na bokk ci ñi mujj ñëw te na jëkk a génn na mujj ñëw mooy bala muy ñëw moom jigéen ci jàkka ji na fekk góor ñi ñëpp dugg nan bu nee asalaamaaleykum balaa góor ñee génn moom na dellu këram ngir lan bañ tension ngir lan bañ jaxasoo waa lislaam tere la loolu benn baas nga boole fa ay góor ak jigéen ñuy jóg ko dal jigéen ñi seen baat di jóg ca kaw te jigéen baatam xawra la jullee ëpp doole mais jigéen buy julli baatam sax du ko yëkkati ca kaw jigéen buy julli timis nga dégg mu wax ca kaw déedéet sunu borom daf ko tere buy julli gee kazalika yow nag nga di ko awuloo wala nga di ko sikkarloo wala nga jaxasoog moom te sunu borom nangul loolu diggante góor ak jigéen yàlla daf ci fiir mayewu ci dara xataa néew bi tëdd ñu di ko jullee sax fiiraange baa nga ca tax ba sunu borom subhaanahu nee nan kat fi nga war a taxaw bu dee góor ak fi ngay taxaw bu dee jigéen bokkul bu dee jigéen ñoo ngi la may yaa ngi taxaw ci bopp bi li commencé ci dënn bi joom ci tànk yi sax lislaam da lay tere nga taxaw fa ngir lan bëggul sa xel xalaat
ba tax na néew bu jigéen même bu faatu woon te amul yenn jigéen ñeneen yu ko war a sang bu boobaa dañ koy tiimal ngir fiiraange rek la lislaam di bañ. fekkee borom këram nekku fa, magam ju góor nekku fa, wala rakkam wala ay mbokki boppam nit ñoo xam ni daal ñooñu mënuñu ko takk, mu ni nan tiimal néew bi. pour wax la yàlla dafa féer ci diggante góor ak jigéen. nga booleen ci benn kii ñu jaxasoo ba pare nga ne da ngay gàmmu, da ngay jaamu yàlla, da ngay kontaan loo yonent bi, da ngay safoo nga yor rek di ko def, mais loolu bul ko dugal ci lislaam di taasal lislaam. mbokk yi boobu mooy premier point bi ñu indi woon ci gàmmu gi. suñ deuxième point muy aadaabul masjid, li nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moom la am ci kaw suuf mooy néegam ñu tuddee ko ñu koy wax jàkka wala jumaa. yóbbaale naw turam nag. masjid mooy fi ñuy sujootukaay bi. comme li ma wax nag bi may commencé ma ni jàkka yi day mel ni làmb ju tas rek walla terrain bu tas, amul benn organisation. te yow mi déparé sa kër ni da ngay dem jàkka ja, bi nga jógee sa kër fan nga jom jàkka ja, loo fay wuti, la nga fa wuti bi nga ko amee ba pare ndax def na ci yow effet. wala ndax jàkka da nga yaakaar ni nu la neex rek ngay kéet. da ngay dugg ci yenn bureau yi wala yenn service yi dikk am lu ñu bind ci porte bi, benn dañuy tere ku fi def nangam, wala kenn du fi duggaale dàll, sinon amoo droit dugg te jox na la ordre wala fëggoo. jàkkay sunu borom ji nag subhanahu wa taala yow mi ñëw dafa am lu la fi indi, te jàkka dafa am nu muy demee. borom téere bi ni wa man yuridi duxul al masjidi fala budda min niyaati niltal amal. wa man képp koo xam ni yurid di da nga bëgg duxulal masjida dugg ci jàkka, fala budda mënul ñàkk jàkk jooju nga bëgg a dugg min niyaatin nga yéene, ci yéene boobu nga yéene niltal amal mooy tax nga mën a am sa mébét, la tax nga dem te jàkka ja nga mën ko gañee ba tax mu am lu mu def ci yow. nee na yan wi na nga yéene ni bi anna zaaka foofu nga xam ni fa nga nekk baytullaahi mooy néegub yàlla sunu borom subhanahu wa taala. daaxiluhu fa ngay dugg nag, fii ngay dugg de néegub yàlla la. saalub jàmbur sax doo fa duggaale ay say daal wala doo dikk di ko salteel. yow mi ñëw nag boo agsee ba ci buntu jàkka ji bi nga déparé, bu fekkente ni yàlla la yóbbu, fekkee yàlla la yóbbu, bari na kuy dem jàkka nekk gan koy nekkuloo ca kanam rek moo ko ca tax mu nekk ca. danga koy gis toujours ci jàkka yi li gën a soof nit ñi toog ngay va et vient di juga ka taxaw ak nekk ca ventilo yi lu ne nga nekk ca di ko laal ngir lan wanewu, ngir lan bëgg rek ñu gis la, bëgg ñu dégg la, ngir lan de carte place. jàkka yi nga xam ni konnéri rek parloo seet ñu ni taxawal ak ñun dul taxawal, nga am koo xam ne day jàpp ni fii place am la, mais du diine. jàkka yi ci ëpp yépp konnéri rek, mais loolu du yàlla. ma ni bari na kuy dem jàkka bu nu aman une semaine heure bu dikkee ci jàkka ji ñu bàyyi ko mu jullee ci ginnaaw dootoo ko gisati ci jàkka ja. la tax muy va et vient di ñëw di noddaka clan
dem ginnaa ko demal ca kanam rek. kon moom yàlla taxul darajay boppam moo tax ak bakkanam fa la ko teg. moo tax mu ni soo déparé sa kër jàpp njàpp mu sell ba agsi ci buntu jàkka ji booy simi na nga jëkk simi sa dàllu càmmeñ. waaye nee na boo ko simmee booy dugg ci jàkka ji sa tànk droite na jëkk dugg ci jàkka ji. booy dugg ni ngay fëggee ci jàkka nii la bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah allahuma iftax lana abwaaba rahmatika daal di jël sa tànk droite mu dugg ci biir jàkka ji. mu ni bi nga dugg see laa yajlisu ahadukum fil masjidi duuna taxiyatul ta'muru waqtada. mu ni bul dugg ci jàkka mukk toog lu dul ni dangaa nuyu jàkka ja te nuyu gi ngay nuyu jàkka ja mooy ñaari ràkkaaya bu dee heure bu dagana naafila ndax yonent bi moo jëkk a jàngale lool isaa daxala ahadukum fil masjid falyarka' rak'atayn qabla an tajlis. nee na kenn ci yéen bu duggee ci jàkka bala muy toog na def ñaari rakka. soo defee sa ñaari rakka ba pare ak yeneen naafilaat yooyu def nga toog jublu penku yaru dal yor sa kurus di zikr. ñu ni lu tax loolu mu ni bi xasmati zamani wal makaani tansumu taati maala isyaani. na nga xam ni jamono bu nekk waxtu wu nekk ak place bu nekk ni place bi màggee ni mu riise ni mu toll ak temps ba nee na lépp loo fi def noonu lay màggee noonu lay riise noonu lay toll. bu dee jaamu yàlla noonu lay réyee waaye bu dee bàkkaarit noonu lay réyee. mu ni bi azami zamani ci màggaayu jamono muy temps bi xam nga heure julli bis bi yépp muy 24 heures heure bi ci gën a riis mooy heure bi julli heure waxtu julli mooy heure bi ci gën a riis. moo tax heure boobu loo ci def loo doon def ba julli jot rek bàyyi li nga def te dem julli ji. moo xam ni bi azami zamani ci màggaayu jamono wal makaani ak place bi muy place bi nga nekk muy néegu bi yàlla ñu ni néeg bi yàllaa ko moom. yow sa néeg bi ngay tëdd sax du ku nekk nga fay dugal kon lu toll ni néegu yàlla sunu borom subhanahu wa taala jaam bi di fi ñëw kooku lu dig rëy lu dig soxor lu dig iñaan lu dig bëgg àddina war na ko dindi ci moom ba mu set ba génn néeg bi. mu ni bi azami zamani ci màggaayu jamono wal makaani ak màggaayu place bi tanzamu ci lay màgge taaxatu jaamu gi nga jaamu yàlla moom it noonu lay réyee noonu la ko yàllay fule maxale insiyaani même boo ci defee bàkkaar lu naqari yàlla sunu borom subhanahu wa taala noonu lay réyee. yow mi nekk ci jàkka ji boo ci amee bàkkaar bu ngandee lay doon parce que fi nga ko defee moo toll noonu ak waxtu wi nga ko defee ak barab bi. nga nekk ci jàkka ji di lekk di tifli di ñandu ci kaw di koba sante di waxtaan di wuy téléphone mais yàlla indiwu la. nekk ci jàkka mel ni ku nekk ci mbedd di va et vient foo dugg génn di bàggante donte ni heure julli bi jotagul. nekk ci jàkka di reetaan mu ni kaza naka noonu donte ni heure julli bi jotagul intizaari li salaati nee na toog gi ngay toog di xaar heure julli bi jot. nee na bi zaaka loolu toogaay boobu nga toog rek di xaar pour ñu liqaam ñu julli ahsumul ujura mooy li gën a màgg ak fay foofu fay gi la ci yàllay fay rek toog gi nga ni toog ni teg yor sa kurus di julli ci yonent bi wala nga yor sa kurus di sàbbal yàlla
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah alil azim nekk ci sinon nga yor sa kurus di wax laa ilaha illallah sinon nga yor sa kurus di wax hasbunallahu ni'mal wakil wa ni'mal mawla mu ànd ak nag tadabbur ngay settantal tur yàlla boobu ba keroog ñu naa bismillah mu ni waaw muntasiri salaati kal musalli nee na ki toog di xaar julli day mel ni kuy julli day am yiwu da nga koy fay yiwu yaa ngi julli ci kaw nag mu ànd ak teggin ya ak respect ya waaye toog ci jàkka tàllal say tànk ak bari ñenn ñi di nelaw ci jàkka ji am na ñoo xam ne dañuy nelaw ci jàkka ji am la lan ko def am néeg lan ko def ñenn ñi nu leen neex la ñuy toogee te xanaa xamoo ni bi nga toogee ci jàkka ji yaa ngi toog ak sa boroom subhanahu wa taala kon lu la war dal wàcce say cër wàcce sa làmmañ say bët concentré wu ni teg looloo la war parce que sunu boroom nga toogal parce que foofu néegam la waaye li may wax jàkka yi cëpp sabar gu tas la maa la ko wax parce que sama bëtam a ko may muy foo dem ci àddina bi da ngay dugg ci jàkka yi gis ko nit ñi nu leen neex la ñuy toogee nu leen neex la ñuy waxee mais yow lan moo la indi ci jàkka ji am koo xam ne boo ko ne topp sil sax mu mer te jàkka même imam ñi koy dar ñiy sës ci moom ay jàngkat la war a doon yu ragal yàlla yu xam attey sariya yu mën a defar julli ngir lan bu wuutal aman ngir lan bu jamuj aman ngir lan imam man nay tari ba ci yàgg mu bolekee waaye nag jàkkay léegi jàkkay famille la am na danaa famitel ñoo fi war a jiite wala ñii ni ñoo moom jàkka ji ñoo fay doxal te jàkka néegu yàlla la yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko moom bi nga ko tabaxee ba pare yow moomatoo ko yàllaa ko moom waaye xëccoo yi xiiron yi ŋaayoo yi parparoo bi contrante bi yépp ci biir jàkka yi la am te li ma wax ni natt ko ku ci bari na ñuy dem jàkka laa wax dañ doxal gën leen naa doxal ca kanam rek moo leen fa yóbbu ca jàkka ji mais yàlla kese yóbbuwu leen ndeysaan benn nit mus na ko wax muy Mohamed Xulle dëkk Mbarag lu Xulle di dem ci Baye Balla ndeysaan du ma ko fàtte yàgg na torop ñuy waxtaan mu ne ma oustaz man bu may ñëw ci jàkka ji seetuma kiy jiite ki dul jiite parce que julli lu ma kiy jiite man ki tax may julli yàllaa ma fi indi su ma dikkee yàlla laay jox li may jox génnaat muy wax bu riche loolu néew nañu koy def ñoo xam ne dañoo ñëw rek pour jox yàlla farata bi mu moom nga génnaat néew na ñi ci ëpp di ñëw ci jàkka yi leneen na leen fa yóbbu bëgg cër bëgg daraja rawatina am na ci ñoo xam daraja rek lañ bëgg daraja rek waaw bu nit ñëpp taxaw nga nekk seen kanam mais ban njariñ la am mooy addinay kese kon jàkka néegu sunu boroom la subhanahu wa taala te même moom jàkka mooy tribunalu sunu boroom subhanahu wa taala situation jullit yi ci jàkka ji lañ koy régler ki feebar ci jàkka ji lañu xamee ni daa feebar ki am problème mu dépense ci jàkka ji lañu xamee ni dafa am problème mu dépense ci nan mais ñi dëkk ci koñ bi walla ñi dëkk ci dëkk bi di julli si fu nu wootee
ndax woote la ni daala woote la hayya ala salaat hayya ala falaax kaay leen kon boo ñëwee kay yàlla la indi waaye nekkoo fi di seet naa ko naa demal ca kanam ak bul dem kanam. am na ci rawatina sax ñoo xam ni buñ la meree sax wan la ko ci jàkka ji ci nan lan daan ko réglé ndeysaan ñi bokk dëkk bi wala ñi bokk koñ bi di julli bu suba jotee ñu julli si ñoom ñëpp ñu daje. bu tisbaar jotee ñu daje bu takkusaan jotee ñu daje timis ñu daje géewe jot ñu daje xamee nan te bu xamee amee yërmande am te bu yërmande amee bëggante am te bu bëggante amee dimbalante am waaye bokk gis nga sax imam bala muy kàbbar te sawu lay wax yamale leen seen mbagg yi bëgg sàppe si ni mu jubee ni mu tolloo seen mbagg yépp tolloo seen tànk yi tolloo mu jub mu bëgg seen xol yi mel noonu mu bëgg seen dund bi mel noonu ba tax na bu nu toogee tey bis rek Ahmed Cissé bi daal ñëw ci jàkka ji tey gisuñu ko ñun waa Ahmed Cissé tey jullisiwul suba jullisiwul tisbaar ñu ni def dañu daal dem seeti ko mais gisuñu la tey ci jàkka ji mu ni benn damaa feebar ñoo xam ni daa feebar pour wax la rek fi leen daan régler situation yi jàkka ji wala julli nan ba sëlmal nga gis ko fu ñu sëlmalee rek mu génn wala mu julli ba pare te moom nekkul à l'aise sama waa ji temps yi doon nekkul en forme mun la kër ga daraa fa nekkul nga làmb sa poos jox ko régler wu fa situation ñu xool diw dikkul tàkkusaan kat wala timis ñu laaj ñu ne pourquoi parce que daa amoon problème mook diw ñu woo leen régler situation yi moo tax ma ne jàkk mooy tribunalu l'islam bi gën a mag fee leen régler situation koñ bi fee leen régler situation dëkk bi moo tax même imam technicien lay nekk imaamu jàkka régulateur la war a nekk doon koy régler di ngeen baal na tuuti di xool di diglu ci koñ bi ci dëkk bi ci jullit yi nga xam ne yàllaa ko natt mu nekk ci seen kanam muy xool ñi feebar di xool ñi mënul di xool ñi am problème moo tax nag yombul moom nekk imam dañuy konéri rek par parloo seet kenn fal mais imam dëgg-dëgg technicien la moo kuy war a defar ci lépp nag ci lépp moo tax jàkka bu demee ba munta régler situation rek jëratu ko parce que loolu rek a tax sunu borom woote ni nañ leen fa daje loolu rek moo tax sunu borom woote ni waa koñ bi ñëpp nañ bokk daje ci jàkka ji juróomi yoon 5 fois par jour ndax li ma la wax léegi bu daje amee rek xamee daal di am waaw te bu xamee amee bëggante am te bu bëggante amee yërmande day am bu yërmande amee rek dimbalante am waaw nga leb tey wala nga jaaxle sa morom aidé la loolu tax ñuy daje ci jàkka yi mais jàkka yi fekkee dañ fay daje te situation mënu faa régler loolu du jàkka kon jàkka dafa ami teggin kenn du fa lekk kenn du fa wax kenn du fa nelaw kenn du fa tifli yooyu yëpp du yu kit te du nu la neexit wala fu la neex ngay taxaw wala nu la neex ngay toogee déedéet waaw am na jàkk yoo xam sax léeg-léeg dañuy poñante xëccoo bi jàpp bi coo mbaale bi pour wax la nii la imam technicien lay ne la war a di nekk dama la ci jox benn misaal xoolal ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam musa noo toog ci kaaba gi ak bi mu recevoir famille yooyu ñu toog benn xale bu góor ñëw dugg ba ci biir ñépp di ko xool nuyoowul deful dara mu ñëw daal di tekki tubayam
daal di commencé di tuur ndox ndeysaan ci biir jàkka ji. bi mu commencé di tuur ndox ci biir jàkka ji tuur ndox ba pare pour wax la rek imaam technicien lay nekk defarkat la war a doon moo tax ma lay indil xisa bi. coow li jàpp na ñenn ñi bëgg koo rey ñi naa dafa réew lu ne ñu indi ko mais sallallahu alayhi wa sallam nu mu def daf ko xëcc jàpp ci loxoom ba nee ci koñ bi. mu laaj ko pourquoi nga def lii mu ne ko dama bëgg na saw. mu ne ko est-ce que xam nga fii fan la mu ne ko déedéet mu ne ko fii barabu jaamukaayu yàlla la kenn du fi saw fii dañ fiy julli. ni ko loolu baaxul soo bëggee saw beneen place tel ngay dem saw fii du pour nangam fii pour lii tax. mais ci kaw loolu mais kooku finalement dugg na ci diine l'islam te ñàkk xama tax mu def la mu def pour wax na bari na lu waay di def nga naa dafa réew dafa def déedéet dafa xamul. kon yow da nga ko war a dimbali ko mooy laaj ko pourquoi mu def lii mu wax la ku conséquences yi moo tax ma def liit nga ne ko kenn du ko defee nii nag nii lañ koy defee parce que boo ko defee nii bu ëllëgee mën na jur lii ak liit noonu la ni orienté nit. noonu la ni orienté nit kon jàkkaa ngi noonu ak teggin ya du daf lay neex rek nga ñëw dugg wala nu mu la neex wala tànk bu la kit nee naa la booy dugg ci jàkk sa tànk droite mooy jëkk a dugg boo duggee bala ngaa def dara na nga nuyu jàkka ji ñaari rakka soo paree na nga toog jublu penku na nga zikr wala nga jàng alquran wala ngay def say naafila jàkka kenn du fa waxtaan mbiru àddina jàkka kenn du fa waxtaane mbiru àddina. sunu troisième point muy ñi ni wooye boroom xam-xam wala ñi ni wooye ustaaz. ndax léeg-léeg nga gis ñuy jël seen bopp yóbbu leen ci ba boole seen bopp ne est-ce que yu ñoom dimension bi ñuy wootee ak li ñuy incarné ak li ñuy gëmloo nit ñi est-ce que bokk nañ ci groupe bi sunu borom subhanahu wa taala di wax ndax sunu borom tàgg na borom xam-xam yi est-ce que ñoom bokk nañ ci nga natt sa bopp yow ba xam bokk nga ci wala déet. ndax gis nga yow mi ni jàng du ay diplôme xam-xam jëfe la yow mi ni jàng nga na nga natt sa bopp ba xam groupe bi sunu borom subhanahu wa taala di leen tudd ndax bokk nga ci groupe bi wala bokkoo ci. boo demee bay fëgg naa man damaa xam wala man damaa man mënoo na ko borom bayit bay doon waxe rek fa yaa xusraana taalibil ilmi li naylil fadli min ar-rasadi. boroom xam-xam bi nga xam ne li tax muy jàng lenn rekk la xam-xamub dàng sante muy xuloo wala ngay jàng ngir maa raw nit ñi wala di jàng ngir poste boo bëgg muy ñu jiital la. ndeysaan benn mbokk bu baax ngi koy wax oustaz Atou Soda Xulle ndeysaan ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara mu waxan dimension bu kawe donte ni bi mu ko waxee yàgg na mu ne am na ñu ko doon critique ni ko xawma lan ci problème mu jiite mun leen bi may jànguma pour jiite jàkka ji man naw ko ci fonk ko ci nag kontaan ci loolu mu wax bu ko gëmee parce que nit ki dafay jàng ngir xam naka lay pratiquer diineem ba mën a jubóog boroomam loolu mooy xam-xam waaye jàngoo pour werante walla jàngoo pour dàngi sante walla jàngoo pour ñu yëkkati la. moo tax dimension boobu Atou Soda Xulle wax dimension bu kawe la te mooy dimension yu jàngkat nag mooy leen jàngu moon pour jiite dama doon jàng pour am xam-xam te xam-xam bi leen rek naka lay dundee ba jubóog sama boroom naka lay dundee ba jubóog samay moroom
moo tax kun ni jàng na te mënewul ak moroomam dese naa jàng parce que xam-xam bi loolu rek la war a def ci yow mais xam-xam bi du lu ñuy toog dikkit moo tax groupe bii nag may wax man la na nga xool ba xam yaa ngi ci biir wala bokkoo ci biir ndax sunu boroom daf ni shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilma qaiman bil qist xoole fi mu dugal boroom xam-xam troisième position bi yàlla tuddee boppam tudd malaaka yi boroom xam-xam la ci teg waaye pour nga bokk ci du lu yomb de bul naa damaa deman Maroc rek maa ngi ak samay lijaasa wala damaa deman Égypte rek wala Arabie Saoudite laa jàngi maa ngi ak samay lijaasa déedéet mu ni shahida seede na allahu yàlla moo seede ni annahu luy mbir tey mbir wala annahu dëgg-dëgg moom yàlla moo seedal boppam ni laa ilaha illa huwa amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul moom mu ni wal malaayikatu même malaaka yi seede nañ loolu xoolal man li ma ci yitteel mooy boroom xam-xam bi mu fi dugal xoolal wa ulul ilmi ak boroom xam-xam yi même boroom xam-xam yi seede nañ loolu kon nga xam ne boroom xam-xam yàlla jox na ko dimension boo xam ni waaye nag est-ce que bokk nga ca koo gis muy xëcc mbaxana solegram boobu di xeddanteku naan damaa jàngeen waruma toppee benn ngoog loolu mi ngi nekk ci suratul Ali Imran la ko sunu borom subhanahu wa taala di waxee nga dem fa mel ni suratul Hujurat mun na wa laqad ataynaa sab'an min al masaani wal qur'aanil aziim laa tamudanna aynayka illa ma mataxnaa bihi aswaajan minhum muy xam-xam bi la yàlla jox rek sa batuuru tege ci leneen ngay bëgg daraja ngir bëgg a jiite nit ñi wala ngay topp ay loo xam ni ndeysaan te boroom xam-xam yu bari li leen daaneel rek mooy topp kun warul topp muy topp boroom alal ñetteel bi sunu boroom subhanahu wa taala boo demee ci suratul mujaadala waaye nag bul jàng nekk ci banc yi wala nga yor say diplôme jàpp ne yow bokk nga ci groupe bi bokk ci yombul ndax lay tax nga bokk ci nan dem ba point yi jeex suratul mujaadala mi wax ni yarfa'u llahu allasina amanu minkum wallasina utul ilma darajatun dégg nga boroom xam-xam ñëwati na nee na yarfa'u yëkkati na allahu yàlla sunu boroom allazina gaa yooyu nga xam ne amanu gëm nañ yàlla minkum ci ñoom muy yàlla yëkkati na seeni garaat seeni daraja seeni martaba waaye tey xoolal fii boroom xam-xam deuxième position la ko yàlla indi mu ni wala siine ak ñi nga xam nag utul ilma ñooy boroom xam-xam yi darajaat yàlla jox leen ay daraja yu kawe ci suratul mujaadala boo demee faatiri moom sunu boroom ma ngi fay tàgg ba te naa innama yaxsallaahu min ibadil ulama innama dëgg-dëgg daal yaxsaa ñi ragal allahu yàlla min ibadi yi sama jaam yëpp boo leen tegalan boroom xam-xam yi ñoo ragal yàlla innama yaxsaa min ibadi ulama allahu akbar waaye mooy li ma doon wax ni rek bindkat baa ko waxan fal ilmu laa bi kasra riwaya bal innahu nuurun gis nga xam-xam du di tari ay riwaayat rek xaala saahir xaala rasulullahi xaala law déedéet leer la dégg nga boo demee suratul Zuxruf mi ngi naa xul hal yastawi allazina yaalamuun wala si la yaalamuun mu ni nee leen ndax ki xam ak ki xamul ndax yam nan ci àtte ndax yam nan ci jëf kon bari na kuy woote ne xam na sax mi xamul bu defee rek nga xam ne kon xamul bi yonent bi indee xadisam ni kayit xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ki gën ci yéen kat mooy ki jàng tey jàngale dégg nga ndeysaan xawma dinaa fi mën a àggal li ma bëgg na xool dit parce que ñoo ngi nii signalé léegi même boroom xam-xam boobu nga xam ni
boo demee benn nitu yàlla bind na ci, ndax nee naa la yonent bi moom nee na ki gën mooy ki jàng te alxuraan tey jàngale. nga xam ne kon boroom xam-xam jox nañ ko garaat yu rëy. waaye est-ce que ndax bokk na ci bari na ku jàng ku yor yi kàggu ndax boole nañ ko ci boroom xam-xam yi wala déet. am na sax xudurul majlis lil ilmi faaqa min al iyaadati alfin min maridin. mu ni toog teew ci jataayu boroom xam-xam moo gën a kawe moo ëpp yiw ku seeti 1000 personnes yoo xam ni danoo feebar. te sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ni ku xëy seeti ku feebar wala nga gont seeti ku feebar yàlla tabaxal la kër ci àjjana. mu ni xoolal loolu. mu ni wa hakaza naka noonu comme noonu toog gi nga toog rek ci boroom xam-xam pour wax la ni boroom xam-xam yombul. waaye nag it du ay lijaasa yu nit yor, xam-xam mooy li nit ki jëf. loo mën a xam te li yàlla digle jëfoo ko, li yàlla tere bàyyiwoo ko, xamoo dara. boo fi nekkee naa xaala dara xamoo ko. mu ni wa hakaza niki noonu afdalu suhuudi alfi janaazatin bila jahuudi. mu ni même ki toog ci barab bu jataayu xam-xam nee na kooku yiwam moo ëpp doole ku fekkee junni nit néew yoo xam ni danoo génn àddina, kenn ku nekk nga taxawu ko ba nu sang ko jullee ko jébbal ko boroom ba mat junni. te nee nan képp ku fekke doomu aadama bu génn àddina ñu taxaw ko ba jébbal ko boroomam di nga am yiwu tol ni jabalu Uhud. te jabalu Uhud nee nan gëléem mi nga ëmb fukki weer ak ñaar te bu commencé fii xeer wi commencé di wër dina am doom ci yoon wi te du àgg fa mu yaman. pour wax rek kon ni la boroom xam-xam dayoom ndeysaan kenn xamul nu mu toll. mbokk yi xam naa dama koy leb ndax heure bi lu ñu amoon ci heure jeex na tàkk. mais nag it bii di ñëw del la indil boroom xam-xam bi ndax yow bokk nga ci groupe bi wala bokkoo ci. ndax bokk ci yombul, mokkal téere yépp taxul nga bokk ci. fu nu wax nga ni xaala taxul, mais boroom xam-xam bi yàlla lay wax mooy kan, mooy kiy jëfe. parce que moom Seex Ahmad Bamba sax am na fu ni inna lasina lam yaxsa rabbal alamina laysa bi alimin. nee na ki jàng ki ni wooyee boroom xam-xam te ragalul yàlla nee na du boroom xam-xam donte ni mokkal ne téere yëpp. ma indi ci benn ki masalan ki ni wooyee boroom xam-xam mooy ki nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala dafa tere jëw. nga jàng ko wala yaxtab baxdukum bi nga jàngee aaya bi nga fexe ba li des sa dund doo jëw. ñaareel bi aaya bi nga fexe ba jàngal ko nit te ki nga ko jàngal moom it du jëw. kooku mooy boroom xam-xam, mooy li nga jàng yaa ngi koy jëfee. waaye boo seetee ñi dàq ni ñi woote ay boroom xam-xam ñu ni jàng nan, ñooñu laa lay wax di ñoo la dàq wax lu amul, ñoo dàqal lekk alal, ñoo la gën a rëy, ñoo la gën a ëpp gën a soxor, ñoo la dàq jëw ci àddina bi. est-ce que ba pare mu ni boroom xam-xam la. ala kullu xaalin leçon bii di ñëw den leen wan boo déggee di nga xam yow est-ce que bokk nga ci groupe bu boroom xam-xam yi yàllay wax wala bokkoo ci. bu ko fee mbokk yi leen aman ci waxtu moo jeex, ñoo ngi yem foofu ba beneen yoon. xanaa sunu ndénkaane bis bi tey rek muy lan, damay wax ni ki ma yërëm mooy ki nu jiital di ko woowee naan ko yaay PDC wala yow yaay DC wala yow yaay directeur wala yow yaay nangam, ki nu jiital mu toog ci séesam boobu ku mu mere daaneel la di jaay ni moom buur la. ku nekk mu fexe ba duma ko, at mu jot rek mu duma kenn. kooku mooy ki ma yërëm, mooy yow mi nekk ci kanamu nit ñi. xaw ma DC nga, xaw ma PDC nga, xaw ma
préfet nga wala directeur nga wala loo mën a doon, ñi nga jiite ay jaami yàlla lan. na nga xam ne bari na koo nekk ci kanam moo la ëpp martaba, bari na koo nekk ci kanam moo la ëpp xam-xam, bari na koo jiite lu ne nga di ko def te moo la ca raw fopp. yow nag doole ji nga yor moom ngay jël di ko utiliser ci kaw nit ñi. ku la nanguwul jaamu nga daaneel ko, ku la nanguwul jaamu yow te yow doonoo ku ni jaamu, yàlla leen war a jaamu, mais ku la jaamuwul rek nga daaneel ko. bu nit weranteeg yow sax nga daaneel ko. téere bi nii la nag, waskur na nga fàttaliku yow deesee munaaxasatal xisaab bi, bis bi sunu borom di lu ñutu regle gi li nga doon jëflanteeg jaam yi. fa innahu bis boobu laa budda munul ñàkk yox saa dajale na moom yàlla maa jannay te lépp loo xam ne mës nga koo def ak sa moroomu jaam mooy bari pexe ba daaneel ko. te lam yansahul malakaan yi, ñaari malaaka yi bind muy raqib ak atiid fàttewuñ ko. xiina nasiitahoo, jamono yi nga fàttee loolu def lu ñaaw fexe ba daaneel sa moroom, jële ko fi mu nekk di liggéey te nga def ko ngi leen ci say pexey bopp, say conneries bopp, sa jaay daraja ak sa rëy rek ci nga ko defee. mu ni waaye nag ba li am mooy asbataahu, sax na lu ñaaw li nga def, lu bon li nga def mi ngi ñu bind, mi ngi ñu teg, te moom fexe nga ba jële ko ci place bi. wërsëgam du dagg sunu borom dina ko jox wërsëg, te yow lu ñaaw yi nga def ak pexe ak bàkkaar bi ba léegi des na yàgg sa borom. mbokk yi loolu moo doon dénkaane bi. ñoo ngi nuyoowaat di ziyaarawaat, lu jub ci sunu borom la, lu dul noonu mata di doomu aadama la. di nuyuwaat borom kër gi di ko joxaat wàccuwaayam, muy Seydi Wuri Ba, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. bu nu jógee foofu di dem di nuyu moom it jullit bu wér muy Maymuna Jóob, di gor su set wicc, ku nangoo liggéey, kuy dunde ñaqam, ku baax, ku tranquille, koo xam ne du tooñ, liggéey rekk la xam. ba damay faral di wax ni Maymuna ku ko bëggul rek doo ko baax, ku bëggul Maymuna rek doo ko baax, nga seetaat sa bopp. mais képp ku baax rek bëgg na la. mbokk yi, in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah.